yow nga ne defoo dara kii da nga yegg ci moom pour mu leer comme bis bi nga yeggee ci moom ci guddi ga même pas 4 heures de temps te dégg ngeen ci ñu doon wax lu leen neex daan nee nañ ay bis yu bëri xale bi sëyul kenn waxu ko de ko da ngay kàcc tey li fi gars yi wax ngay ne bi mu ñëw ci tàng-tàng bi lan nañ def prélèvement kon xam ne laal nañ ko diñ ko laalee mu ne ci ngoon ka résultat bi génn résultat laal bi lan la mooy am na lu nekk ci moom lu ñuy wax spermatozoïde vivant mooy mani yu boo mu ngi dund ba mën a am doom nee na mu bindal ko pilule du lendemain waaw ñu taxaw ci wëy télévision yi émission yi ku gën a riis sa làmmiñ naan waaye certificat médical bi kay seetal na Sonko waaye ñii duñu xalaat seen bàmmeel ñii duñu xalaat seen bàmmeel preuve bi mooy test ADN bi mu bañ a def ci mani yu buñ ni ci guddi gi jël nañ ko ci yaramu aji te ci kenn tëddal keroog ci guddi gi dafa tëdd ak moom rek docteur gay jëli ko léegi nag kon dafay yoon ñu yaakaar ne daneen condamné ah Sonko pour fukki at 10 ans d'emprisonnement minimum bi mooy 10 ans mooy crime viol dañ ko criminalisé Sonko war dañ ko tëj fukki at procureur loolu wax mais li ñu jaaxal mooy procureur daf ko ba pare xaw a daw res tuuti ginnaaw ma wax 10 ans muy bëgg xaw ma lu mu bëgg naan am na bu boobu àndul te moom li mu wax dafa leer naaj procureur dafa teg 10 ans yi ci lu leer ba pare ëlbati ne bu dul fekkee yow juge bi gisoo ne loolu am na nga wane ne xale la boo xam ne dañ koo jaay doole teg ko dil yegg ci kawam mën ko loolu man d'accord ma ci xam nga man bu ko def 5 ans di wàññi waaye foo demee prison be am nañu fa am 10 ans Sonko moo leen gën lu ñu war a ragalee Sonko lu ñu koy baralee loxo gis nga Sitor Ndour maa ko défendre ñu génne ko man mii maa ko acquitté te dañuy waxoon ne am na certificat médical bu ko dugal te certificat médical bi li wax mooy kenn laalu xale bu jigéen bi waaye am na ñu dem ci presse ba partout naan Sitor Ndour am na certificat médical bu ko dugal xoolal dañuy manipuler nit ñi 3 médecins ñoo ko signé woon Sitor Ndour ak benn professeur agrégé ñu ne xale bi kenn laalu ko ñu gëmloo nit ñi ni Sitor Ndour dem prison audio bi séeréer ñu ne audio bi dugal na ko fi mu naan nañ négocier waaw mu ne man defuma dara ci audio bi séeréer la làkk waaye bu dee xaalis ngeen bëgg ñëw leen ma jox leen xaalis ngeen bu leen yàq sama der bi man xale bi jigéen bi du ma ko laal mukk soxlawu ma ko kooku fu mu waxee ne man la nit ñi nañ xalaat seen bàmmeel moo tax ma ne Sitor Ndour a ngi nii ñu tëj ko kaso ba bàyyi acquitté ko deful dara Cheikh Yérim Seck ak ñeneen tëj leen fi kaso ci pour viol crime la ku ko def dañ lay tëj buñ la ko accusé dañ lay tëj mel ni Ousmane Sonko rek moom kenn moom dong moom rek lañ fi accusé de viol ñu prélevé sperme CTO déposé ko te kenn arrêté ko moom dañ ko faral kon Ousmane Sonko ni koy dimbalee ni koy jàppalee ëpp na mu taxaw naan dañ koo bañ Macky Sall la koy xeex te moom dañ koy defal traitement de faveur Sitor Ndour APR la def na 9 mois prison. mais c'est vrai xam nga yow Khalifa dama laa bëgg ndax ba ñëpp dawee yow yaa assuré yaag daam jeg yéen assuré woon ak waaw yéen ñaar rek la it ak leeral TFM dafa dawoon res keroog ñu bëri dañoo ragal génne affaire u Adji Sarr ndax dañoo ragal booy yi ak bandi yi saagakat yi ak reekat yi léegi nag yow Khalifa xam nga ni lan nga laajoon léegi encore dama sonn dañoo wax en tubaab dafa ni à vaincre sans péril on triomphe sans gloire kooku am na benn poète bu ko wax ñun amuñu lu ñu neex ci côté boobu bu ñu sañoon Ousmane bu Sélé mi day taxaw bu yoree bañ a dugub ñu xam bu yorul bañ a dugub ñu xam yan argument la am waaye dafa yombaloon nga ne ñëwuma xale yi dee leen sama bundu kër te boo ñëwoon day simple ma laaj la ndax la yow yaa def lii ndax bis bi yaa ngi woon Sweet Beauté ndax bi nga demee ndax sa maniwu lañ jël wala jëriñu ko ndax keroog yëg nga ni docteur Gaye bi nga xam ne sa militant la moo jël si woon Adji Sarr bee boobu xamatoon ni patron moo am séq ak Adji Sarr xëy na doy waar ak noonu docteur Gaye bi muy jël si Adji Sarr xamul ni patron ci politique moo am problème ak Adji Sarr dañ de ko rek am na xale bu yegg ci moom benn xaritam wax ko xamul nu mu demee mais mbir yàlla la
tey mu ne fekk nañ ma niw ci kaw Adji Sarr loolu la Laboratoire bi wax waaye kon kay xam nga ne Khalifa mbir mi leer na naññ mbir mi leer na naññ te li procureur wax ñun d'accorduñ ci ndax crime 10 ans nga war a am ñu bëri am nañ ko fii ñi nekk prison Ousmane Sonko gënu leen ndey gënu leen baay masu leen a gën ñëpp war a yem devant la loi amul ku ñu war a jël teg ko ci kaw loi bi kon nag tey am nañ mbégte quand même c'est vrai ñëwuñu bu sañoon ñu ñëw ñu duma leen bëggoon a duma waaye comme daw nañ it moom yu tribunal bi ndax Ousmane Sonko moo ni man duma wuy seeti tribunal man justice sénégalaise amatuma affaire ak moom man duma wuy jeeti justice man faaleetuma justice ay saaga magistrat yi kon xam ngeen ni magistrat yi le 1er juin dinañ wax liñ gis tey xam nga ne plaidé na ñun démocratiquement ku nekk ni nga ko sentiree ku nekk wax leen xalaat ci dossier bi li ko dalee ci Adji Sarr ci Ndeye Khady Ndiaye seen nekkin ca dëkk booba Sweet Beauté xaw ma raay mu neex la xaw ma nu mu tudd Sweet Beauté booba la fa doon am en tout cas sori naag jaamu yàlla la fa doon am ci kilifa gu bëgg a yore réew sori naag toppatoo njaboot gi jaamu yàlla wane exemple xale yi waaye koo xam ne ci débauche nga nekk ca lañ lay atte comme Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne yow yaay complice am ndax dafa bëggoon raay mbelle loolu yëpp bu amee ah xale war nañ yeewu nag ba le 1er juin verdict bi génnee jàmm rek am su réew mi bu ko kenn taal démocratie rek avocat bu ne nem xalaatee rek la waaye principal accusé bi amul contradiction Sonko la mooy ndeyu mi ligi de avocat yëpp ànd nañ ci ni lépp moom la moom la